هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ay di ñëw ci jamono yonent yàlla Isa dafa yónni woon ñaari yonent ci benn dëkk bu ñu tuddee Antakiya ci Rome pour ñu woote ji. mu mel ni kéemtaan ba nekkoon ci yonent yàlla Isa mooy dekkal ku dee, wéral salmaxa, faj ngaana. kéemtaan boobu yàlla def ko ci ñoom. bañ demee di woote waa dëkk ba weddi leen, ñu xebalaat keneen mu ñëw ñetteel leen pour gën leen a dëgëral pour que waa dëkk bi nangu. ñu weddi leen waaye xam ca dëkk ba ñoo xam ne gëm nañ leen, waaye chaque jour rek ñi leen gëm di gën di yokk. waa dëkk ba ne ñii nañ leen sàkkal pexe parce que bu ñu leen fi bàyyi bu ñu continuer ñëpp danañ topp ci seen kaw. ñu jël décision ne dañ leen di rey. am na benn waay bu ne ci dëkk bi ñu ko tuddee Habibu Najaar, moom it dafa gëmoon, mu nga dëkkoon ca pegg dëkk ba mu yëgee loolu mu déparé fa ñëw di leen waar moom tamit ne leen ñii na ngeen leen topp waaw, parce que li ñuy wootee laajuñ ci pay te ñii ñu jub lañu. ñu rey ko moom ki doon défendre ñi leen di woote pour ñu gëm leen, dañ ko rey. xisa boobu nag la moom la ñu dugg si nii ci tënk. yàlla ne wadrib defal yow Muhammad lahum ñeel waa Màkka masalan benn misaal, na nga leen defal benn léeb. léeb bi mooy asxaabal qaryati waa dëkk waaw. is jaaha ba nga xamee ne ñëwal na dëkk ba almursaluuna ndaw ña waaw, mooy yonent yi tey ndaw yooyu ndawi yonent yàlla Isa lañu. is arsalna ba nga xamee ne xebal nañ ilayhim ci ñoom isnayni ñaar, waa dëkk ba dañoo ebal ci ñoom ñaar, fa kasabahuma ñu weddi ñaar ñooñu, fa asasna ñu dëgëral leen bi saalisin aji ñetteel, ñu xebalaat keneen pour renfort. ay fa qaaloo ñu ne inaa na ko ñun de mursaloon ñu yónni leen ilaykum ci yéen. ñett ñooñu ba ñëwee ci waa dëkk ba ñu ne ñun de dañoo yónni ci yéen. waa dëkk ba tontu xaalu waa dëkk ba na leen maa antum déet yéen ilaa basharun ndara ngeen di nit mislu naa comme jun, ay nit kese ngeen, du ngeen ay ndawi yàlla. te wa maa ansala wàcceewut arrahmaanu yàlla min shay'in tus, yàlla wàcceewut dara waaw, da ngeen di wax rek. in antum déet yéen ilaa taksibuuna ndara ngeen di woy fen, da ngeen di nar. ñu seet nag weddi bi waaw. ci arab dafa am lu ñu tuddee muxtadal xaal, maanaam booy wax ak nit ki na mu waxee booy tontu noonu ngay tontu, wala boog la xaal ba soxla loolu ngay tontu, loolu ngay noonu ngay waxee. fii ñii dañ leen yónni ñu wax ñu weddi leen, mais ngeen déglu bi leen di weddi bi ni mu méttee. mooy ma antum ila basharun misluna, du ngeen dara, ay nit kese ngeen comme ñun, kon déjà dàq nañ nekk yónent. comme ñun ngeen te ñun duñ ay yónent, kon yéen it du ngeen ay yónent. muy benn bi ci gën a téeméeti mooy wa ma ansala rahmaanu min shay'in, yàlla wàccewul dara. kon li ngeen ne yàllaa leen yónni loolu ay fen la, ay ñaar. ñetteel bi mooy in antum ila taksibuuna, ay fenkat kese ngeen, parce que dàq ba noppi sette xasru la. in antum déet yéen ila taksibuuna ndara ngeen di nar, da ngeen nar képp. xoolal ñetti wax benn bu ne bu ñëw rek doyoon na ci weddi nit ki. ngeen déglu ñoom it bu ñuy tontu pour ñoom it ñu saxal la ñuy wax il faut ñu indi ay fedd li
qaalu ñu ne rabbuna sunu borom ya'lamu xam na inaa naka ñun la mursaloona ñun yónni lañu ilaykum ci yéen ci yàlla lañ déparé sunu borom xam na ne ñun dañoo yónni ci yéen mooy inna day feddli yaa ngi dégg jumla bi jumla isim day feddli mu ne la mursaloona laa mu tawkiit bi wala laa mu musaxliqa laam gi day feddli kon ñetti feddli lañ indi parce que ñetti weddi lañ weddi kon nañ waxee ñoom ba ñuy tontu ñoom it noonu lañ tontoo wa maa alayna warul ñu ilal balaaxu ndara jottali almubiinu bay aji leer naññi ñun nag jottali rek moo ñu war waaw dinañ leen jotalal xaaloo ñu ne inaa naka ñun tayar naa gaafoo nañ bikkum ci yéen waaw ba ngeen ñëwee ba ngeen duggee suñu dëkk bi lépp ba léegi xamatuñ jàmm dañoo beekoor taw amatut te yéen ñu ko yóbbu waaw da ngeen a gaaf da ngeen a xaay gaaf mooy inaa tayar naa bikkum te la in lam tantahu bu ngeen day taluwut lii ngeen di woote bu ngeen ci yemut la nar ju mën na kom danañ leen jëm ay xeer ba ngeen dee commencé nañ di leen menacer wala yamassannakum te dana leen laal minaat tukkee ci ñun xasaabun mbugal alimun bay aji métti te danañ leen duma yu métti waaw bu ngeen xeboo li ngeen di woote ngeen bàyyi ko bu ngeen ko bàyyiwut danañ leen rey xaaloo gaañu toon ne taa'irukum seen gaaf gi maakum ànd nag yéen li leen jot li leen ko yóbbee mooy ñàkk a gëm yàlla kon seen gaaf gi ci yéen la nekk a in sukkirtum man ndax ndem waareef na leen ngeen ne da ngeen a gaafu yéen bu ñu leen waaree rek ñe leen waar ngeen ne dañoo gaafu ci yéen bal bàyyi loolu antum yéen xawman aw nit ngeen musrifuuna yéen a woy ëppal wala neex ngeen yéen a woy yàq yéen ay yàqkat ngeen li ñu déggee ci aay bi mooy sopp nañ joxe ay exemple ngir la ngay wax nga jegeloo ko xel ña ngay waxat pour ñu xam li ngay wax lan la danañ déggee ci aaya bi kéeféer su njëkk sa ak kéeféer su mujj yi niroo guñ niroo ci jamono bu nekk ak ci place bu nekk ba dañuy weddee sax day niroo waaw danañ déggee ci aaya bi weddikat yi toujours boo leen yeeyee ci ay wax rek ñu jëfandikoo doole waaw moo tax ñaari foo fekk kuy jëfandikoo doole rek mooy xamul argument yu walla parce que ki ngay waxat jëfandikoo doole xam-xam la jëfandikoo ak wax li muy wax mu jëm koo lay ci lu xel nangu léegi nag mu uur la ne bu ngeen demee ci loolu mu xeey la nga jëfandikoo doole waaw miig mbaa mott danañ déggee ci aaya bi xaraam gum araam gaafu ci lislaam gaafu ci lislaam dafa xaraam yonent bi nee na gaaf bu doon xam fekkoon am na ci ñett lay xam waaw gaaf bu amoon ci ñett lay xam mooy fas kër jigéen fas kër jigéen yonent bi waxee loolu ba noppi mu leeral mu expliqué mu ne gaafu fas ca jamono booba fas lañ daan war dem guerre mu ne gaafu fas mooy fas wu nanguwut a dem guerre ndax fas wuy dem guerre na fa borom fas wa mën a desee moom it mun la fa mën a desee la bopp borom fas wa na mën a dee tax yëba da ngay gis fas yoo xam ne ci biir guerre bi dañ leen di jëm xeeñ waaw mu ne fas wu nanguwut a dem guerre fas woowu am na gaaf mu ne gaaf ak kër mooy kër goo xam ne dëkkantoor ya dañoo bon pas comme ñun niñ koy waxee dëkkandoor yu bon bu xamee ci kër ga am na gaaf daa am benn waay boo xam ne dafa am kër gu rafet rafet placé mu jaay kër ga jaay ko ci prix bu yomb par rapport ak kër gi ni mu rafetee ak fi mu placé mais li mu ko jaayee du dara bi ko mbokk yi yëgee di ko wax ne ko yow sa kër gi da nga koo wanteer lu tax nga rek ko jaay ak li nga ko jaayee ni mu bonee
mu ne bi'tu jaari walam abi' daari jaayuma sama kër de ñu ne ko loo jaay mu ne suma dëkkandoor ya laa jaay bi'tu jaari walam abi' daari maanaam dëkkandoor yaa bona bon ba kër ga jaratul dara kon dëkkandoor yu bon dafay dévaluer kër ndax kër ga day am gaaf jigéen ju am gaaf mooy jigéen ju nangu wut a sëy pas comme ñun niñ koy waxee yeneen bi ne nag gaaf bu doon am ci ñett ñii la benn bu ne mu leeral ko waaw kon gaafu ci islaam dafa haram wajaa a ñëw min aqsal madinati tukkee ci jëlëg dëkk ba rajulun benn waay yasxaa di daw xaala mu nga naan yaa qawmi nit ñi ittabi'u topp leen almursalina yonent yi ne nañ kooku mooy Habib Najaar moom ci dëkk bi la nekkoon ab jullit la woon waaw bi nga xamee ne waaye waa dëkk bi xamuñ ne dafa gëm biñ bëggee nag rey ndawi Insa yooyu mu def intervention départ ci këram dafa nekkoon ca pegg ba mu départ fi daw ñëw ne topp leen ñii bu leen leen weddi laaj gaa ñi ne leen est-ce que yéen da ngeen di laaj pay ñu ne ko laajuñ pay de mu doog a continuer ittabi'u topp leen man koo xam ne laa yasalukum du leen laaj ajran pay wowum to ñoom sax muhtaduuna way jub lañu waaw kii kuy woote te la muy woote laajut ca pay te la muy woote moo ca jiitu kooku war nañ ko mën a déglu moo tax dina gis ne woote kat dafay baax la muy woote mu njëkk koo def laa yasalukum ajran wa hum muhtaduuna ñoom dañoo jub waaw waaye wootekat bu jubut waaw wootekat bu jubut baaxul tax boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ne topp du boroom xam-xam la ñuy topp déedéet boroom xam-xam dañ koy laaj waaye kan la ñuy topp mooy ku jaar yoon la ñuy topp bu yàlla defee nag boroom xam-xam bi boole ca jaar yoon alhamdulillah laaj ko topp ko waaye boroom xam-xam bi bu fekkee dafa wàcc yoon booy laaj dem nga ko laaj waaye booy topp romb ko fa parce que ma wàcc na ba noppi waaw tax xataa Laxdari bi muy jàngale ci commencement bi def ne wa yasalil ulama wa yaqtadi bil muttabi'in na laaj boroom xam-xam yi waaye nag na topp ñi nga xam ne dañoo topp li sunnati nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw fii nag waa ji dafay wane ne ñoom laajuñ xaalis mais encore ñu jub lañu kon woote kat day jub ñu ne ko yow kon da ngaa gëm mu ne waaw waaw mu ne wamaa lii ana lan moo ma jot laa a'budu du ma jaamu allasi ki nga xam ne fattara ni moo ma bind wa ilayhi ci moom turja'uuna a ngeen di delloo waxin wu rafet a nga noonu ci woote waaw soo waxin bi mu waxee nii soo waxin bu rafet mooy li ñu tuddee ta'rid gaaral nit ki wax ko dëgg ba noppi te doo jaar ca digg ba nga xam ne bu xelaatee dana xam ne kii li ma wax dëgg la wax ji fi mu tàmbalee ak fi mu jeexee ànduñu mooy maa lii laa a'budu lasi fatarani mu ne wa ilayhi turja'una lan moo tax duma jaamu yàlla te ci moom ngeen di dellu lan moo tax duma jaamu yàlla lan la àndat lan moo tee ma jaamu yàlla man mu ne te ci moom ngeen di dellu yéen lan la waroon a wax ah ci moom lay dellu lan moo ma tee jaamu yàlla man te ci moom lay dellu yaa ngi dégg mu ne lan moo ma tee jaamu yàlla te ci moom ngeen di dellu kon wax bi nii la woon
maa li laa a'budu allasi fatarani wa ilayhi arji'u wa maa lakum laa ta'buduna allasi fatarakum wa ilayhi turja'un mu boole xati ñaari wax ni def ko benn. kon comme yéen ci yàlla ngeen di dellu kon moom ngeen war a jaamu parce que moo leen bind comme man yàlla lay jaamu su lu tax ma koy jaamu c'est parce que ci moom lay dellu au lieu mu wax la ne lan moo leen tee jaamu yàlla mu ne lan moo ma tee jaamu yàlla man moom wala ko lan moo ma tee jaamu yàlla te ci moom ngeen di dellu léegi lan moo leen tee jaamu yàlla parce que moom mi koy wax moom mu ngi jaamu yàlla mais yéen lan moo leen tee jaamu yàlla te pourtant ci moom ngeen di dellu bu ngeen dee. loolu la waroon loolu la bëggoon a wax mais bu ko waxee day direct mu jox ko boppam waaw mu jox ko boppam kon maa lii lan moo ma jot laa axburu du ma jaamu àll si yàlla mi nga xam ne fattara nii moo ma bind wa ilay te ci moom tur joxoona ngeen di dellu attaxisu ndax danaa hut aalihatan ay yàlla min dunihi walis yàlla ndax man danaa hut yeneen yàlla yu bokkul ak yàlla in yurit nii te bu namee ci man arrahmaan yàlla bidduri lor laa tux nii du jëriñ xanii walis man safaaxatum seen ak rëmm say an dara wala yu pisooni te munuñ maa xettili waaw ndax man danaa hut yeneen yàlla yu bokkul ak yàlla te su fekkee yàlla bëgg na maa lor yàlla yooyu may jaamu seen rëmm duñ ma jëriñ dara te it munuñ maa xettili waaw benn façon waxee na ko foofu li waa mantiqi du wax ne asaalibatu laa taxtadi mawjudal mawdu wujudal mawdu maanaam dàq dara du tekki ne loola dafa xam waaw wax la boo xaw a xóot nag waaye ma expliquer ci aaya bi daf ne jeex na ma daaneel laa tux nii du jëriñ shafaatum seen ak rëmm laa boobu la ñu tuddee addaatu sal bi tux nii bi moom la ñu tuddee mahmul ci mantiq shafaatu moom la ñu tuddee mawdu léegi nag dàq na mahmul mi nee na du jëriñ loolu du tekki na shafaatu dafa am shafaatu mooy mawdu bi kon seen ak rëmm du am njëriñ mu mel ni dañu rëmm mais da dul am njëriñ déedéet dañu rëmm nag faf sax duñu sax nag rëmm ba muy am njëriñ ak di ko ñàkk waaw kon loolu la bëgg a wax waaw waaye boo déggee wax ji ni da ngay jàpp ne danañu rëmb mais rëmm ba da dul am njëriñ waaye duñu sax nag rëmm ba muy am njëriñ mooy as-saalibatu laa taqtadi wujudal mawdu kon laa tux nii du jëriñ xani walis ma safaatum seen ak rëmm ndax duñu rëmm say an dara wala yunqisuuni te duñ ma xettili sadaqallahu azim tax fa yeneen def ci dégg topp inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا